asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi tey ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Oustaz Aliou Diène sëñ Bara di leen nuyu fii di leen bëgg a indi benn si li nga xam ne si mooy njariñi siyaare ji kilifa wala siyaare ji barabam ak ay teggini yooyu bokk na ci teggini siyaare sëb sëriñ boo demee nga sant yàlla màggal yàlla sant fa xéewal yi nga xam si defal na la ko ak tata yi nga xam si nekkoon nga ci léegi génn nga ca gis ne daal yàlla sant nga ko bu wér-wér gis nga ne tamit démb fa nga newoon tey jii fi nga nekk moo gën sant notal say cant waaw ndax léegi nit ñi dañuy faral bu demee ci sëriñ bi buñ fa demee dañuy daal di wax rek ni léegi daal sëñ bi na leen ñaanal manqué na nangam te duñu wax ni sëriñ bi kat daaw ñaanaloon nga ñu ci nangam sant nañ la ci nangam te li gën a war sax mooy sant moo gën a war a not te moo war a ëpp ndax dañ ñoo tere jàmbat te it maanaam sant moo ëpp doole fuuf feeñal xéewalu yàlla moo ëpp doole fuuf maanaam bu naree jur li ngay wax ñaan nga ñaan bu naree jur jàmbat rek bu naree jur ay jàmbat ak ay métit yoo xam da nga koy jànkonteel loolu cant gaal gon ndax kilifa yu baax yi dinañ ñaan de waaye ñaan googu ñoom du doon jàmbat si ñoom parce que loolu jëfe ndigal suñu borom lay doon si ñoom waaye nekkul dañoo ñàkk dara sax bay ñaan waaye jëmmal ndigal suñu borom gi mu digle ni ñaan leen ma yéen da ngeen a ñàkk ñaan leen ma loolu ñoom wane seen toroxlu ak seenu doyru si kanam borom ni ñoom mënuñu dara soxlaal yàlla lañ soxlaal loolu ñoom la ñuy wane waaye wuñu jàmbat waaye bu dee ci jamono ji day mel ni ñun dañuy wane ak jàmbat ak maanaam moo sunu jamono ak mitig jamono suñ kaw te bañ a feeñal ak cant loolu mooy tax mooy garaawati ba maanaam ñaan yi kilifa yi ñaan ñoom loolu jëfe ndigal la nekkul ak jàmbat waaye ñun suñ ko bëggee def ak jàmbat day mujj nekk musiba ndax ñëpp xam nañ ni ñi fi njëkkoon ñëpp te jamonoy yonent yu njëkk yi am na ñoo xam ne dañoo ñaanoon yaa yonent bi kat boo ñu mayee nañ defal yàlla nangam nañ ci def nangam nga xam léegi dañoo tegaat engagement teg ni naan daal yàlla bu leen joxee danañ def nangam te bu leen ko yàlla doxee ñu ci bari defuñu ko woon loolu jural leen musiba moo xam ne si musiba mu mittee la li ma ci bëgg a indi tey mooy gaa yi Seydina Masih Isa ibnu Mariam ñi nga xam si dañu ko woon dañoo ñaan suñu borom mu wàccal ñu ay xéewal ndab yu jógee asamaan waaw foofu lañ bëgg a ñëw tey bu ko defee boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit am na ku fa ñëwoon Soxla Bata ñëpp histoire am xam nañ ko Soxla Bata bi mu ñëwee dana yonent bi na ko may ay jur bu ko defee bu ko amee dina ci liggéeyal yàlla dina ci jaamu yàlla bu baax a baax waaye de ba ko suñu borom joxee loolu defu ko ci boo demee alxuraan da nga gis soo xam ne te du leen yàlla joxee naan daal danañ sant ba leen yàlla joxee santuñu te dañoo engagement ñu jël moo garab ba pare defuñu sa dara yàlla daal leen defal mbugal kon tey ñi nga xam si ñoo gën a métti mbugal ci àdduna nga xam si maanaam boo moytul iblis sax ñoo ngi gën a métti mbugal mooy ñi nga xam si dañoo ñaan jël ci engagement defuñu ko kon bu demetee ci sëriñ bi nan fas yéene rek sant ko bu baax gërëm ko bu baax a baax waaw bu ñu laajee ñu tontu kem kattan bañ a bari wax lool am yóbbaale fay teggin bu ko defee sant ko ni ko kat ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ñaan yaa ngi nongo bu baax a baax gis nañ ni kat fi nga ñuy yóbbu fi nga ñuy jëmee tamit fi nga ñu jëlee fii nga ñu andi moo ñu ko gën a sant daan wane ay cant bu baax a baax bu fekkee da nga ñaan nga tamit nekk rek comme moom sëriñ bi ñu ko diglee muy imtisaalu amaamir waaye mu bañ a nekk nag ay jàmbat yoo xam ne si noonu lay demee kon bu ko defee ñu digg maanaam waa ashabul maida mooy waa taalibe yi Isa yooyu Seydina Isa mbugal mi leen daloon ci maanaam ban ñaanee jël ci ay engagement te mëtaluñ ko ña nga xam mëtaluñ ko ci wala leen ci dal kon engagement bi gën daal mooy rek jël di sant bañ a dugg si yi nga xam si mooy comme ça taalibe yi liñ dugg léegi
ah sëñ bi may ñu nangam boo ñu màggee dañ cee bëgg a liggéeyal sëriñ bi te ñu ci bari dégg naa ci histoire bu si boo xam ne si nit ñi sëñ Moustapha Sall ki ma ko doon nettali loo xam ne dafa ñu ne ah damaa bëgg a ñaan bu ma amee nangam liggéeyal sëriñ bi tey da ci bari gars yi dañ koy def te buñ baree seen maam nañ ko engagement yooyu ñu jël dañ ko dul mottali kon bu ko defee ñu ñëw ci ashabul maida ñi nga xam ne si moo tax suratul maida tudd suratul maida kon ñu tàmbali ko bismillahir rahmanir rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñi gën a tar mbugal bis penc xisa bi ci njëkk ëpp mooy ashabul maida waa bool ba ñam wa fukki taalibe ñaar yi la Seydina Isa amoon gën koo jege gën a dégg am jàng gën koo jege daal léegi ñu ne ko nag ñun dañoo bëgg nga wàcce ndax sa borom mën naa wàcce ak kiimtaan ay bool yu jóge ci asamaan loolu mooy xisa suratu Maayda bi ngeen xam ci alquranu karim léegi mu daal di woo yàlla bi mu la avant mu lay ñaan ndax xisa bi tudd nañ ko ci injil waaye nag ñoom xamuñu ko julli ñu ñoo ko leeral ci ñoom léegi alxuraan dafa wax ne bi ñu ñaane loolu Isaa da leen wax ragal leen yàlla li ngeen ñaan de lu rëy la ragal leen yàlla ñu ne ko ñun de jubluñ ci dara maanaam jàmbatuñ ji nga tamit taxul ñu def ko waaye dañoo bëgg a lekk rek suñu xol dal ci ñu mën a gën a gëm yàlla gën a liggéeyal yàlla ñu ne ko yow Isaa sa borom ndax mën naa wàcce ay ndab yu jóge asamaan waaye ñoom booba maanaam ñàkk bu ñàkkoon moo tax ñu ñaan ko ak bëgg tamit gën a liggéeyal yàlla moo taxoon mu ne ragal leen yàlla su ngeen demee Seydina Isa ni leen gëm leen yàlla te lii bu leen laaj lii ndax lii bu ngeen ko defee dañ leen a ñaan loo xam mën naa doon fitna ci yéen ndax bu ngeen sëntul mën naa doon fitna ci yéen su ne ñeen li ci bëgg moom dañoo xiif buñ lekkee dal mën a liggéeyal yàlla bu baax wàcceel ñu rek ba ñu wàccee ñu mën a gëm nag gën a dëggu nag ñu gën a xam ne nag lii nga wàcce dëgg la gën a mën a liggéeyal yàlla bu ko defee ñu gën laa mën a gëm gën a mën a topp yàlla gën a mën a liggéeyal Isaa daal di ñaan suñu borom daanaka yàlla wàccal ay ndab yu jóge asamaan mu nekk maanaam feet goo xam si suñ ñul beneen ñëpp koy xam mu nekk kimtaan te nga wërsëgal nu yow yaay gën gi wërsëgal jël ko daal ko def fiit boo xam dañ koy màggal ñi ko gëm ak ñi ñëw si ginnaawam waaye ci ginnaaw bi léegi mu ñaan yàlla daal di maanaam boole daal di wàcc xéwal daal di wàcc daal di leen yàlla nag daal di indi tëkku ba ne man de dinaa ko wàcce de ni ngeen ko waxee waaye ginnaaw bi ku weddi yàlla rek dinaa ko mbugal moo xam si du ma ko mbugal keneen ci kaw suuf kon ginnaaw bi xeetu keneen ku wàddiwaat mbugal mu doy waar lu gën a métti si mbugal yi lañ koy mbugal kon bokk na ci gën a waral mbugal yu métti yi mooy ñi nga xam si dañoo weddi ginnaaw bi ñaanee kon ñaan am na ay danse yu garaaw a garaaw te bu doon sant yooyu du doon am bu doon ñaan maanaam coono yi mu àndal te cant maanaam du ko am bu ko defee lu ko defee kon ñi nga xam si kon ñu continuer ci nga xam si mooy ñi nga xam si mbugal mi gën a métti leen di mbugal bokk na ci ñi nga xam ne si dañuy ñaan jël ci engagement te engagement yi ci jël duñ ko àggale ndax gi nga waa kër Seydina Almasi biñ ko ñaanee ni ko léegi ndab yi wàcceel ñu ndab yi bu ndab yi wàccee waxoon ni dañuy gëm suñu moom dana man de dinaa ko wàccee waaye su ma ko wàccee tamit ay samay condition laay teg képp ku wedd ginnaaw bi mbugal mu dul mbugal kenn laa ko dul mbugal maanaam mbugal mu mittee mitti bu gën a mitti ci mbugal yi laa koy mitt kon nit di gën a fonk cant moo gën si moom muy bari ñaan yoo xam ne da ci jël engagement comme ça su ma amee nangam liggéeyal sëriñ bi su ma amee nangam liggéeyal yàlla su ma amee nangam def nangam ak nangam loolu ay danger yu kaw mu métti doy waar ndax boo ko amee te defoo ko rek dugg nga ci danger comme gars yi ndax léegi yàlla tamit biñ ne ko biñ ñaanee ni ko yàlla ni ko Seydina sa da leen ni bu leen ko ñaan loolu ragal leen yàlla
mooy sant leen yàlla ci xéewal yi mu leen defal ci gëm gi ngeen gëm te bañ a dugg si yoo xam ne si mooy engagement yooyu suñ ndax dañoo bëgg def na ko def ndax bu ko defee am nangam ndax ñu gën a gëm wala ñu gën a liggéey sëriñ wala ñu gën a def nangam loolu deno kon murit war naa gën a lënkal ak cantam di cant rek yenn engagement ci ñaani sëñ bi ñaanal ñu ndax bu ñu amee liggéey sëriñ yooyu dafa garaaw ndax ñu ci bari ñëpp ak mën a yem buñ ko amee daanaka buñ ca liggéeyee sëriñ ba tuuti def ci leneen loo xam si day doy waar moo tax léegi li gën a not ci nit ki ak taalibe bi mooy mu gën a dëggul ñaan ndax ñaan yu bari li boo xoolee dug ñaan ak jàmbat lay doon te jàmbat tamit lu doy waar la kon nañuy notal cant yi bu nemee bay ñaan ñu ñaan ngir digle sëñ bi ko digle ñu koy def ak moom sëñ bi na mu gisee ñaan mooy maanaam imtisaal awaamir lay doon ci moom ak maanaam wane ak maanaam kawe ak soxla gum soxla yàlla waaye nag du jàmbat ak maanaam am ñoom dañuy ñëw sëñ bi di ko jàmbat di ko ñaan mel ni ba sëñ bi da leen deful dara wala da leen ñaanul dara wala ay ñaanam dafa nungul ba mujj dañuy mujj di tuumaal sëñ bi moom xanaa moom amul ijaaba wala dara te fekk ñoom si boobu seen boppam boo leen yóbbu woon àjjanaat maanaam du tee maanaam xër ga desu ci ñoom du tee ñuy gis di wër loo xam amul nga xam boo leen yóbbu woon àjjanaat te seen xër googu dañul tamit dañ fa wëraat geneen garab goo xam ne si daan yaakaar ne meññetam moo gën a neex garab yi tiim kon yàlla na yàlla musal ci loolu ba doylu nga xam si sëñ bi defoon na ko ci taalibe yi mu def ko ci ñun bëgg yàlla gam defoon ci ñoom mu def ko ci ñun ba koo ci musaana gis mu nekk ca naaj wa di liggéey tamit xol ba day sant waaye suñ jamono ji koo dugal ci climatiseur defal ko fa ndox mu sedd tamit teewul ma dama sonn boo ko sañu leer doon mu taayal te loolu lu koy waral mooy xër goo xam ne ko xër si àdduna ak jublu gun jublu àdduna te maanaam dëddu àdduna boo ko defee rek loolu mooy àjjana ji nga xam si mooy àjjana ju mag ji nga xam si mooy ju mag a mag te ñuy gën a feddali sunu cant te moytu jàmbat yi ndax gars yi seen ñaan de baax na waaye jàmbat baaxul jàmbat moo baaxul gars yi dañoo ñaanatul te dañuy jàmbat gi ñuy def waaw bu dee ñaan dong moom baax na waaye gars yi maanaam dañuy dugg say engagement yoo xam si ñaan lañ koy tuddee mais njàmbat lay doon wasalaamaaleykum wa rahmatullah te nañ maanaam feddali cant yi ndax cant mooy li nga xam si mooy ndigal li nga xam si moom lañ sëñ bi bàyyee nee na suñu borom defal na ko lépp defal ko lu kawe njortam li des ci jaamu yàlla gi mooy cant muy bisu 18 safar bu ñëw ñu gën koo feddali ci cant la ko yàlla kon loolu moo fi des ci jaamu yàlla ñaan it moom du fi jóg ndax yàllaa ko digle waaye na doon ñaan bu mu doon jàmbat nan mooy na xàmmee diggante ñaan ak njàmbat lu ci bari ñu ngi koy def tudde ko ñaan fekk njàmbat la nañ ko moytu bu baax a baax te bu fekkee nar naa lënt gi ñun nañ gën a feddali cant gi rek ndax cant gi mooy ndigal li nga xam si moom bépp murit bu ko deful moom erreur yaa ngi ci erreur parce que sëñ bi ko digle ndax cant la koo xam si cant gu màgg la te dañ koy war a cant gi bépp bis di ko gën a feddali ci 18 safar wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ndax message bi nag dama ko jël ci xisab Seydina Isa bi nga xam si ñii moom dañoo ñaanoon ay xéewal suñu borom defal leen ko waaye ba nga sunu borom wàcc daan nag bu ngeen ko santul wala ngeen wari ginnaaw bi da ngeen di am bugal mu gën a tar kon ñu ngi leen nuyu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu Aliou Dieng moom moo leen doon defal loolu xam naa ko itteewoo 77 192 84 6 ñu ngi leen nuyu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu